xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko terewaatee mu génnaat ci réewu Sénégal li ni mel daal dinay sabab mu daal di mer ba futu daal di xamal sénégalais yi que ne neex na xari ci réewu Sénégal kenn mënu ko cee teg loxo daal di koy jàppee ci ay affaire de détournement c'est li ni mel kii di Mansour Faye ne nguur gi bu ñuy wax jëmale ko ci liñ ko war a nam ma jàppee ci réew mi di Sénégal dañuy évoquer rapport fonds Covid 19 yi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci rapport fonds Covid 19 yi kenn mënu cee sukkandiku ba daal di koy jàppee détournement ci réew mi di Sénégal ndax ne rapport bi nga xam ne moom lañ amal ci fonds Covid 19 bi non seulement ñu doon amal rapport boobee ci référentiel bu CADIC maanaam ci référentiel bu yàgg bi nga xam ne autorisé tuñ ko ci réewu Sénégal lañ jëfandikoo woon daal di amal rapport fonds Covid 19 bi te ne ba gannaaw suba amul kenn ku ko épinglé ci rapport Covid 19 bi ne ci gestion régime président Macky Sall yëpp benn rapport rek lañ épinglé ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci gouvernement bi te ne rapport boobee waa IGE ñoom ñoo ko daal di amal jëmale ko ci conseil économique social et environnemental ne ci rapport boobee rek lañ daal di jàpp ay nit jëmale ko ci akub rapport te akub corps de contrôle daal di koy amal ginnaaw ba fu président Macky Sall nekkee woon. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne wax jey bëri rek pënd bi daal di wuri waaye ne ci rapport fonds Covid 19 bi nga xam ne dañ ko amale woon ci réewu Sénégal ne kenn mënu ko cee teg loxo daal di koy jëmale ci ay détournement yi nga xam ne moom ci wàllu boppam amaloon na ko. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.